am si laa bi lu bari la tam. kii maanaam avance bi tax na jël ko xam nga lan la dama ko wax dama koy répété xam nga li naan la répétition est pédagogique maanaam dafa bëri daal ñëw man daal sama portable dugg TikTok gis mu ne diggante yëngal Malika benn barab mbër bu fay yeewoo maa ko wax daal maa ko wax maa ko wax waaw dafay may mën a wër ndax xam naa ni nga ma ñemee ni suuf laa ma ne doo ma ko ñemee mu ne diggante yëngal Malika benn barab am mbër bu fay yeewoo benn daal maa ko wax parce que seetaan la ne kii mooy wàllu fi ndox bi déglu nga ma ñëw sama seetaan affaire bi siisu ndax man bay dem laa muy bëri dama ko wax maa ngi wax non rek yëpp am na client bu doon yàqale yow fee egg goo fi kii wala keneen muy mu yow yaa ma jóg de maa wut allé retour yaa ma moo kante man sëñ Maodo suñu jëwal gis ko ba ngeen sama benn kon kii noo koy def moom loolu jooy laa koy def fii taxaw maa ñu dina xamal la dama war a doon soirée sax pigi incha allah pigi dafa war yow da ngaa yàgg seen lamb ji xam nga yow fii waroon naa weesu fii bu yàgg wuy ma gis nga kii dama seetaan affaire bi xool ko mu ngi comme ma wax sànq maa ngi ko déggoo lu mu la wax dañ maa woo jox ma ma yàgg sama grand dem ko mu ne ko ma daan jàll mu góor fi fii laa wax mu arbitre bu sifflé moo la arrière centre bi yàlla da ngay teg yàlla da ngay teg soo déglu noonu la déglu bu dof xam nga mag nga fii ay ñun ay déglu ko daan jaay dox naa ko bëggee la teg 1 million dégg yow yoroo say nelaw dëgg da ngay dem muy dëgg wax ji wuy ma mag nga xale la wuy ma man maay bandi bu man maay man xale bu ndaw la xale bu ndaw man maa ñaan dëgg jàpp nii nga ma ñëwee nii une victoire kon même chose une victoire deux léegi kan mooy xam seen victoire non kii war na la kii lamb ji maanaam gars yi dañ koy gonflé gars yi dañ wax ak yi am ça fait deux mbër maa la mën maa la ëpp doole lu may daj doo ko daj maa la gën a nekk xale te lamb ji dama ko fonk te wóor na alxuraan laa la waajal gis nga bu arbitre sifflé boo reculéwul wala dóor la nga daal bu ma la reculé yàlla nañ ma daal mbër bii laay woote waay sama bi la sëñ bi ma déglu la soo dee ko daal noonu soo ko tigee wax jaw ko kër yow noonu soo ko tigee wax jaw ko bii laa mooy am ay fit loolu laa bëgg dama la lay wax ne la fit du dëgg waay affaire bi du waay la dégg nga gars yi lay monté fii mooy Sénégal li nga mooy Sénégal ah bu arbitre sifflé da nga dëggal wax jooju naa la bëgg naa la daal ma ci yow waaw wax nii sax yaa ngi wax sax sa bëri wax nii sax gëm boobu war naa incha allah le 22 yaa ngi macha allah mu mel ni kon combat yi daan naa neex léegi nag xam nga moo des sax comme remercié ngeen sponsor yi te compté ngeen le succès moo des le 22 yàlla nañu ko fekkee daal ko woote mbër. waaw maa ngi woo waa Pikine waa Pikine ñoom rawatina Pikine ay seen léew bi xam nga waa Pikine maa ngi leen woo bu baax di woo sama gars yi ku su mel ni professeur Daouda Niang maa ngi koy woo Raxal ko waa Ndiaye maa ngi koy woo Ablaye Diop maa ngi koy woo suñu Moussa maire xam nga di woo Fallou tamit Daouda Toulouse xam nga Cheikh Omar tamit Fata ko ak kii Moussa Kone Pro Albert maa ngi leen woo si kaw waa ñu jàpp waaw maa defaral kii waaw woote nga ba pare. aja bu wootee ñëw itam mu gaaw. waaw comme ni ko waxee dañu woo waa àdduna yëpp xam nga léppal moom gars yi moom waxuma la di woo sax mais ñoom lii buy bëree sax ñoom dañuy ñëw. léppal di ko wax waa yëmbal yëpp bàyyiwuñ kenn di leen wax ñoom benn incha allah ñoo ko fa am di woo ñàmbur yëpp bàyyiwuñ kenn nag mu dee ñàmbur ku si mel ne sama papa ñoom Dieng. waaw ñoom diir dañuy sonn si man waaw xam nañ lépp. suñu mbay nee na mu gaaw daa war a jël kàddu. mais yaayam maam Koumba Diop. da doon fan yii yëpp di ko ñaanal yàlla fëgg boppam quoi. maam Koumba Diop waaw ñoom Dieng ñoom ñëpp fàttewuñ leen ñu leen woo bu baax comme ni ñu daan defee rek. ñu sàkk ci ñoom ñaar di woo ñëpp waaw ñoom Ousmane Sakal gaay ñu ngi leen di woo waaw ñoom dañoo war a ñëw jàpp si. comme ni ñu ko daan defee Ousmane Sakal leen. waaw di woo jàmm yëpp di woo àdduna waaw di wax sax benn gars tàmp di ko ñaanal yàlla fëggaat boppam. amiin waay boobu ba léegi. ay sonn na leen fàttewu ma leen. di sant daal ñu ngay teew bu baax ndax ngay teew boo nekk na leen di depuis ma fa tax arrêté. ok bàyyi ko may ngay dem bu nee man tey suba bàyyi bëri comme ni ma ko waxee sama papa mu bu xëy bàyyi bëri. bul bàyyi non man loolu laa am. waaw maanaam waxi la rek waxi léegi la laaj. sama papa mu
waaw maa lay santaan bu baax. kontaan ci yow. bu ma yàlla defee millionnaire man milliardaire ma def la millionnaire. waaw loo soppee moom borom baax na incha allah. jaajëf kon Lamine yaakaar naa ne mbir mi leer na nag li mu ji waaye man Lamine daf ci am benn mbër boo xam ne Fallou Ndiaye daa def benn mbër boo xam ne général bu Pikine ana lu moo nekk nii daa am sax ay gars yi dañ maa yóbbante ana adversaire lasta kii dañuy waa Liberté 6 1.6 dawal nga nu galaa doy ak jaaykat yi nekk foofu am na jaay waa Pikine chaque jour que jëfee ñu naan ak combat général bu Pikine xaw ma lu ñu yaakaar ci yow waaye am nga adversaire de lasta bi bàyyiwul kenn ak yàlla de lu mag muy jaaxaan de bàyyi ci xel kon nag di nuyu ñëpp Fatma Dia maa ngi lay jaajëfal di nuyu les promoteurs comme ni ko la mën a waxee rek les promoteurs ñooy bàyyi la ko jënd leen yàlla sax te aar leen bàyyiwul kenn kii j'adore dafa amee mention spéciale maa ngi lay nuyu bu baax a baax ngay doon sama jàlla Lamine Seck yàlla fi def signature bi fi nga xam ne mooy ci biir géew bi ñu xañ ko te mu bëggoon ko def engrais noonu la demee Fall wala mais nag bon ko amul leen bëgg am la mais Thiam maa ngi lay nuyu waaw mën na nekk de parce que dañ xaw ma ko ñoo fay def lan maa ngi nuyu promoteur yi daal yéen ñi toog suñu ginnaaw ñëpp di leen ñaanal jàmm di nuyu bëri yaaw maa ngi lay nuyu mais wax nga ne seen tubaab bii ak masque bi bu ngeen taxal ko dina métti ah tubaab bi ngeen ma yaakaar naaw nii dina métti parce que mbaxana mais masque bi groupement mobilité intervention série maa ngi leen di ziar bu baax a baax leen ñaanal jàmm mbër baax na jàmm waaw sant yàlla. aja ñu nuyoon sant yàlla waaw. nuyu journaliste nuyu promoteur nuyu sama mbokk mbëri nuyu sama adversaire waaw bu ko ñaanal yàlla yàlla ko yàlla defal yàlla bu góor ba ñëw ma jàpp kontaan waaw benn jooy laa ne benn jooy nga koy def benn jooy laa koy def yow ba nekk nga nekk xam nga Moussa Diakhaté ginnaaw laay wax am na solo ok am na solo yow moom ku ne xam nga ne caawa yi nga fekk baax ndax li nga fekk léegi moom fàttali ko bàyyi ba ñoom kii góor ci biir ba jóg loolu moom lii la bàyyi indi woon maa lay bëgg am bi oui alhamdulilah bisimilah ñu ngi lay sant yàlla bu baax ñu ngi leen di sant waa région de Sadio yëpp bàyyi woon kenn waaw di nuyu assistance bi fi nekk ñëpp xam nga jeunes yi xam nga sama mbokku mbër yi nuyu mbër yi waa yëpp ñu leen ñaanal ba bu yàlla may leen ñu ko day jóg la di ko ñaanal yàlla may ko ndam tamit di sant ñi toog fii yëpp fii ay kilifa rek toog waaw loolu ñu dem ay kilifa rek mais ay xaar mais tamit ñoom ñoo ci kilifa waaw di leen surtout tamit sponsor yi tamit foog ñu wax xam nga Zalor man dafa nekk boo xam ne bu dajee geesu ndax seen benn kër fii Zalor rek moom la ñuy dundee yaa ngi dégg waaw kii tamit di ko félicité ak suñu maman Catalina Lampi ak bi mbër waxoon général